السلام عليكم ورحمة الله. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم. gannaaw bu ñu buur bu tedd bi azza wa jal baaxee bakkan ak tawfiix bañ mën a jeexal weeri koor wi ñu koy ñaan mu nangul ñu bépp ibaada buñ def ci weer wi te saxal fi jàmm bañ ko fekkee déwén bi iznillahi taala. tey nag incha allah ñu fas yéene continuer suñ programme bi fii si télévision Rapadio. mbokki jullit yi ma di leen fàttali ne buntu seytaane yëpp hubbeeku na ba képp ku mbubboon diine ji sa yére tilim na. suma waxtaanu tey wi ma koy jubale si ndaw ñeeg taalibe iblis yi nga xam ne xaddu naag foxa leen jiital ba yàkkamti woon nañ weer wi dee ñu mën a dellu seen mooy yàlla. tabaarakallahu bu weer wi tàmbalee ak léegi bëri na waxambaane yu ma seet si doon sàkku ma ñaanali leen soxna seen jubluwaay si takk jabar na mbiram koom-koom ak nay mën na cee laxasu ndax coronavirus wi fitnaal àdduna bi weeri koor gi fekk ko si tax na can yu xam doole yeeg koppar yi ngeen di faral di werse muy jëm ci mbal ak ndaje bin bi nag doroos kenn laajatut leen ko waaye damay faral naan wallaahu aalam te bañ cee ñaaw njottu ndax waxambaane wu dem ba yëg boppam dal di takk soxna lu may rafetlu la te diine santaane ko yéen caga yi nga xam ne na si askanu firaw na ngeen bokk bugg leen a sëy riisu hante ngeen xam ak romance doomu aadama nag moom bu demee ba mat mu kallaf moo mën a baaxal boppam am na si yéen ñoo xam ne xamul lu seen kalifa yi dajut waaye bëgg a bon rek topp Souleymane xëy suba dem hendu fa yenn yi nga fanaan téléphoné sa baay ne ko maa ngi kët abi fay ñàkk jom nga paral baxi ko sa bopp mu ëmbal la nga ñëw di fen naan xaw ma sax naka lam xàppane daf ma tempt bu Souleymane yégée ne def na la musiba ca lay pare si yow nga tëb dem kër umi jooyee ji ko fa ndax ñemee koo wax sa baay boo xàggee commencé mañeeru di nati naat umi sol daf na ko def understand ma like yëpp a ngi cooloon and all of a sudden he just lan ba pare sa loxo yi ngay jël di ko leefaaw man num la mën a dimbalee laa xamul bëggu leen lu baax moo tax si ay lëndëm rek ngeen di dugal seen bopp kilifa diine yëpp na man ngeen ci gën a yab ndax kuñ ci ëmbal yàlla may ko boppam moo am doom maam ji sol daal lu ñëw sama kër naan ma seen jala tey de lu ma la soxlee woon jaama la du jaama suma sët bi jànki moom la yàlla wërsëgaloon doom bu góor wante amul jëkkër nag xam naa ne altine incha allah leen bëggoon a def woot bi waaw comme que yaay suñ kilifa si koñ bi ñu ne woon dinañ jël yëpp rek teg ko sa loxo tus nga du teg suma loxo man dama di sa sagarub kilifa boo dugal ci yëfi caaxaan noonu la ñuy nexee buñ demee ba xamatuñ pexe ñu dem kër Souleymane xàkki baayam altine jot muy ba si wat li bàyyi ji xaftaanoo mbaqam lu rëy jiital Souleymane dem xàgg ci tudd mi maire yi naan xalli leen yoon wi taxuraan xag si na bàyyi liir bi mu xenu xaftaan wi di xëfër yi mel ni ñay wu dof géwél yi wër ko ñu koy dar naan ay doom ji lay baax maam taaxuraan yow ba ngay piire booba pompiteer ñëwagut mu sàññaral na ñu hëndi liir bi jox ko mu xuuf ko naan tawakkal gune de moom léegi buñ wéetoo ba commencé noggatu hante rek daanaka kenn du ci mën a ti dara waaye tawakkal liir moom liir la rek waaw doom moom doom la rek am na ñoo xam ne matuñ kilifa yéen da ngeen yab islam fan yi na maa ngi bàyyi xel ne ay affaire technique la ñuy def buñ ëmbalantee ba pare profito gaaw takkante balaa ña juróom benn weer mu wasin fi liir wu dijji woo xam ne mën naa xenu saako ceeb ñëw xubbee ko naan prémature la dafa xaw a xiiban bu benn primature laa la wax yëfi cagatu moo leen neex moo tax du ngeen mën a am jàmmi àdduna man na fam bu fi wasin suma kanam weer yi danaa ko compter te bu matut bu sobee yàlla da nga ko dégg suma xutba bi bu ko defee ñu amalee kàddu yi foofu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah God dang. People also have been telling me to tell you that if you don't like this video, bu subaa si fajar, you will have diarrhea. Okay. All right. Too far. Here comes trouble, here comes the danger, sent by the Savior, welcome the Rasta you. I start recruit soldiers, I amen, ay. Here comes trouble, here comes the danger,
Sent by the Savior, welcome the Rasta you. Bruh, I have a feeling, bruh, this episode is about to be lit. Boy, bëgguma yebaate boy. Seetaanal vidéo yi ba mu jeex. People also have been telling me to tell you that if you want me to post every other day, you have to give this video 2,000 likes. Why they call them 2,000 likes?